asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Nouvelle Vision TV 313 sëñ Moustapha. non dem moom dama laa wër fu ne mënu ma laa gis. dem foo newoon. ne ci dikk bi rek nekk ci gars yi di leen di taxaw ci seen xarit yi rek. wala dem da ngaa demoon jàppal ji Barthélémy Dias. waaw mën naa nekk nag. doy na waar de. ndax Barth ñoo bokk avocat. xam naa sama xarit la. doy na waar. doy na waar. ma bàyyi la nga nuyoog mbokk yi seen après ñu dugg si question yi. mbokk internet Nouvelle Vision TV maa ngi nuyu ñëpp di leen remercier waat encore gis naa abonné yi gis naa jàppale geeg ni ngeen di taxawee ci site bi ni ngeen di taxawee ci YouTube bi lépp maa ngi koy gis maa ngi leen di jaajëfal vraiment yëf yi sedd na lool sama xol ndax nit li gën a jafe mooy ngay wax sa soxla nit ñi di la jàppale di la taxaw lu jafe la. dëgg la kon nag maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di leen remercier waat encore bu baax a baax. jërëjëf ginnaaw bi nga nuyoo ba pare damay ñëw directement sama question dëkk bi métti na. trop dëkk bi yëngatu na. trop. man fu mu ne nii c'est comme nguuru Macky Sall moo dellu si waat fu mu ne nii. déet waay ma daara déet waay dëkk bi waw na. loolu la fi gars yi daan wax dëkk bi waw na. dëkk bi métti na. dëkk bi loolu la gars yi daan wax dafa métti tey nag ñii ñëw ñu defoon dina changé waaye man damaa gisagul changement dara. mais yàlla baax na xëy na li ñuy togg moo ñoragul. ah kon baax na kon yàlla na ñor bokk. ban mañ ko jariñoo. noo gisee démb mbiru Barthélémy Dias niñ ko def si mairie bi. xaw ci am tuuti naqar. waaw xam nga chimère ñun dañu nekk ci Sénégal boo xamante ni dañ ne woon bépp mbiru jaay doole wala yenn xeetu fitna yi dañ ko dafa war a jeex parce que nga ñi fi nekk nii jàpp naa ni ñoom li ñu jànkoonteel defe naa ñoom bu ñëwee dañoo waroon a jéem a xool la nga xamante ne moom lañ daan jànkoonteel ci ay jafe-jafe wala ay mbir yoo xam ne da métti la ñu fexe ko effacer pour Sénégal dootu fi amati mais ñëw ñu jàpp ne loolu dootu fi amati nga ñëw mel ni yow mbiru fayantu ngay def wala mbiru nañ defante man damay dégg naa ko du ma ne du yoon xam nga yoon moom pour ñëpp la fi nekkal su yoon ñëwee moom d'accord naa ne nañ def mbiru yoon. yoon moo ñëw mais yoon bi ñëw nag d'accord xam na déggu ma ne la yoon bu ñëwee d'accord naa ñu def mbiru yoon waaye dafa am moment boo xamante ne da nga koo bàyyi te defoo woon yoon lan moo tax nga toog ba heure bi bëgg a indi yoon. il faut que nag ñu changer jikko boobu des fois nag dañu naan politique day dugg ci yenn domaines yoo xamante ne des fois dafay yàq man waxtaan dama am na ñu ma ci waxtaan boo waxee ñu ne politique la dañuy politique. d'accord na comme dañuy politique nag d'accord na parce que politique moom dama jàppoon ne ci Sénégal waroon na am beneen méthode bu ñu koy defee mais du bii ñu koy defee nii te Sénégal nag naa la xamal leen benn affaire su dee dañoo bëgg. saa bu ñu jugee ci élection continuer di politique ci façon defenteeg nañ def nii te mu am yeneen priorité yoo xam ne moom la ñu waroon tal lu dul dund baa ngi nii dafa cher dëkk bi dafa metti si wér li ma gën a metti gis nga location yi ñu doon coow nii ba léegi dara jóge fi daa gën a metti rek te booy bëgg wuti kër ba léegi 3 mois yi lañ lay laaj te dañ ne woon kër yi weesu 2 mois dañut ceeb dafa yokk diwliñ dafa yokk dara wàññi ko gisuma lenn lu wàññee ko waat ci dëkk bi te lépp dafa metti ñii nag jàppoon nañ ne bu ñëwee li doon gën a nekk seen priorité du ay xëccoo ay mairie wala wàccee diw ci assemblée ba yooyu je pensais que ne ñii war noon nañ dépasser loolu ba pare nag mbiru Barthélémy Dias bi dafa am benn affaire bu ma ci fàttaliku ñii fii toog nii tey jii fexe ba Barthélémy Dias jóge fii ne pourtant ñoo fi taxawoon doon xeex ne Macky Sall daf ko fi bee bëggoon jële de ñoom ñoo ko fi waxoon ñu ne Macky Sall dafa bëgg xeex Barthélémy Dias ci biir mairie bi léegi Macky Sall def ko de waaye ñan ñoo ko mujjee def ki nga daan àndal daan ko taxawee di ko jàppale daan wax ne dañ koy xeex waaye léegi politique man ba li ma jaaxal ci yooyu yëpp mu salte mooy lan ñooñ politique yi ñooñu politique yi ñoom daal nii lañ bëgg dëkkeek Sénégal ku fi nekk xool la arrangé nga féetewoo ko sa bopp la nga xamante ne baaxul bëggoo ko nga féetale ko keneen est-ce que ñun dimension boobu la ñuy nekk ba léegi léegi nag ñun domaine boobu lañ sonn dañoo bëgg ñun ne ci priorité sénégalais yi dund bi metti bi nit ñaa ngi nii bëgg a jaay seen gerte gi ba léegi mu doon problème baykat yaa ngi nii seen gerte gi ba léegi problème la pour ñu jaay ko boobu ba léegi dañ ñu ne woon
pétrole bi mi ngi fii ci dëkk bi. gaa yi ngi jaay de ñu ngi jaay de. man de gisuma ko dégguma fu mu ñu feeñ tamit ak fu mu ñu apporter. gaa yi ngi jaay de. waaw pétrole bu ñu jaay nan la budget war a wàññeeku am na fi. waaw mais ñoom dañ nekk seen liggéey si seen. waaw ne déglu dañ nekk di fay man nee naa man gëw ma ne budget daa wàññeeku. yii ñuy wax nii yëpp naan budget yi dañ koo wàññi wala lii ak lii pourtant la fa nekkoon yooyu yëpp benn wàññiwu ci fonction yi muy doxal budget yooyu fonction yi muy doxal ak lan ne fa lañ ko war a dugal dara wàññeekoo ci dara. pétrole nag bu amee ci dëkk essence dañ cey war a yëg suñu bopp gasoil dañ cey war a yëg suñu bopp. mais loolu mu ngi ñëw. waaw mais kañ xam nga mi ngi ñëw ça veut dire que ñoom. mais fii ak fin d'année incha allah. waaw baax na fin d'année nekk. léegi ñu xaar fii ak janvier février. waaw d'accord ba tey d'accord naa ba tey comme nag dañu nekk ci yoonu defar yàlla li ñuy defar yàlla nañu ci gis ñun suñu bopp ba ñu nga xamante ne tey jii ñooy kaas beneen bi mooy Bart déggoon naa ko ci biir waxam mu ne yii yëpp mi ngi koy xaar mu ne comme waa ji daa woote gatsa moom it day woote ñaf sa xaw ma nan am na nu mu ko waxee woon est-ce que du nag ñaf sa boobu mujj daal ci kawam ni loolu xalaat. mais attends Bart su wootee gatsa kat mooy génn. waa mais loolu la. yow assemblée ñetti député dafa am. waa mais. contre 100 et quelques députés. waa mais nag kaam wax la benn si dëkk bi kan mooy génn. Chimère. gars yi Sonko la ñu am Sonko plus fort reste la jàlle woon da nga koy fàttaliku. waaw jamono googu. jërëjëf moo ko may lii mu am nii tey nguur noonu la ku ci ne da ngay am tolluwaay tey am na benn xale boo xam ne wala benn kii ñoo xamante ne groupe boo xamante ne ëllëg ñoo fiy jógee Sonko mi ak Diomaye di yàggatul. yàggatul. est-ce que Moustapha gëm nga ne politiciens yi nekk nii. am na kenn ku fi mën a jëlee Sonko. non politiciens yi moom màgget nañ ñi ma fi gis ñëpp dañoo màgget waaye nag ñun est-ce que xalaatoon nañ Sonko mosuñu woon sant sóoraale ne Sonko mii dina ñëw ba Diomaye mii nekk président de la république kenn masu ko xalaat kuñ ko waxoon tey ñoom bu ñu leen ko doon wax ca jamono yeneen xeex wala nii ak nii duñ ko gëm mais amoon nañ yaqin gi yàlla nag toujours mooy tànn ko ko neex mu yëkkati cër la mu ko war a jox mu jox ko waaye nag ñu def ko ci diplomate def ko ci fair play mais pas que xëccoo fi nii. man sax pour man mënoon nañu ko bàyyi mu def conférence de presse am su paree ñu accompagner. falaa doon tëje xam nga waa ji def ne bu fekkente ne dañ laa wàcce ci méthode bi am nga 10 jours yoo xamante ne boo defee appel mën nga ci toog waaw même bu dul dara dañ ne ñoom nee nañ Bart kii bi ñu ko jox ni wane na ne moom jeexal na foofu waratu fa nekk waaw d'accord waaye tey bu doon day joxe lengee gi day ñëwaat ci mairie ba dafa la koy joxe dafa lay toog ci table bi def ko kon luñ ko mën a wan a xañ ci lii loo xam ne dañ laa wàcc ci jour bi ñu ne la doo fa def kii bi loolu lan la wàññi ci ñoom ñu may ko mu def ko xanaa loolu sax bu ñaa la. dégg naa sax mu naan may la ma dem sama bureau ji jës may bagage. mais bu ñaa la déggoo ma ne la yéen ñoom ñin koy tere rek ba pare nag ma wax la benn affaire du préfet ba moo ko def de waaw adjoint préfet la xaw ma sous préfet moo ko def waaye préfet bi nga xamante ne tey jii moo ko waroon def du préfet ba moo signé du préfet ba moo ko def. waaw mais dégg mais nag kaa ma wax la benn simeer benn pare li ma ci metti mooy lan ñoom tey lañ xam recours boobu tey lañ koy doog xam man bi ma déggee daaw de miin wax ko loolu ñoom ci lañ doog a jug kon bi ñu xamee affaire bi tey rek ci lañ ne subiquement nañ ko def ba pare nag bi ci gën a doy waar Bart population sénégalais yi ñoo ko fal xam nga bu njëkkoon fal bi dañ lay fal conseiller fal la waaye léegi direct lañ boo faloo direct la war nañ xoolaat boobu système léegi nag direct boobu ñu ko fal direct est-ce que du dañ noonu waxoon ne kon du Diomaye ko waroon wàcc direct ndax Bart niñ fale Diomaye mu toog ci réew mi noonu lañ ko fale kon affaire yi am na ay inconvénients ñun nag xam nga luñ suñu problème dañu am problème mu ay loi sangama la ñun chaque jour dañuy léeral ci loi yi. amul problème parce que am na 10 jours pour def recours. waaw am naa Bart ñooy dem ba jeex. 10 jours yooyu nag bu ko amee lu tax kon ñu koy génne force. ba pare policiers yi ñëw di ko buux loolu dafa ñaaw ci gis-gis ñun dañoo defoon suñu police bii waroon nañoo yeewu ci li leen daloon ci yu mujj yi xewoon ci 2023 bi. mais nag suñu police yi ñoom dañ fi nekk di jot ay ordre. waaw waa ji waxoon na ko. ñoom moomuñu seen bopp. waa ji waxoon na ko waa ji dafa ne maa toog dégg ko ci élection yi mu ne su ma woowee ministre de la justice sant ko ne ko lii da nga ko def da koo war a def nee na ba mu ko waxee lan jàpp ñooñu ñi nga booy Barthélémy Dias yi moo ko wax de ñu koy dégg
mu ne waat su ma woowee ministre de l'intérieur ne ko lii damaa bëgg nga def ko da koo war a def. parce que may patron. waa ji moo ko wax de kon ñun jàpp nañ ne kon waa ji mooy joxe directive yi kun fi war a jàpp waa ji moo naan jàpp leen diw kun fi war a woo waa ji moo naan woo leen diw. waaw moom laa la wax mooy premier ministre bi waaw waaye déedéet moom def na ko en politiquement. lu fi yàqu moom la du fi baax moom. waaw d'accord mais dafa ne en politique est-ce que ñun si système boobu lañ nekk waroon a nekk. mais foofu lañ ne ba léegi. waaw. ba keroog ñu koy changer. kon nag léegi Sénégal kañ lay jóge ci loolu ñun kañ la ñuy jóge ci système boobu même buñ ko changé wut yow da ngaa war a ñëw joxe un bon exemple boo xamante ne dañ naan dañoo nekk ci yoonu dindi lii fexeel bu mu am ñu koy dégg ci sa toogaay. mais xam nga ñoom fu mu nekk nii ñu ngi soog a téye ensemble bi seen loxo. ñu ngi réglé pare gu ñu. mais suñu paree li nga les métiers yëpp nañ ko jugal. waa xam nga pare gu ñu quoi. xam nga Chimère dama am benn système boo xam ne moom laay xeex chaque jour di ko wax xam nga ñu ngi ne ñu ngi toog ci benn assemblée war ko dindi même buñ toogee ci assemblée bi war ko dindi xam nga dafa am wareef mooy lan gis nga boo xeexee dara ba mu ñëw dafa mel ni rek kiñ ne julli moom da koo war xam nga jullit dañ ne jullit da koo war du ko wàcc ba mukk ba muy dee julli du ko wàcc même bu feebaree ba mënutul dara julli da koo war yow nag bu la julli waree du la wàcc da nga ciy da ngay fexe nag mu ne ci sa deret yow nee nga man damaa bëgg rupture damaa bëgg lépp changer da ngay fexe di ko jëfee balaa ngay egg ci ñu dindi ko soo ko jëfee rek kenn dootul mer si mer fii li ma gën a metti nag kumba am nday gi ba léegi jóge fi lay wax ni waaw dama leen koy wax de lii ñu doxalee ci biir Barthélémy Dias sax da koo wane ñoom barki démb moom Sonko maa ngi ko gis ca biir mairie muy xeexal Barthélémy Dias ne fii kenn mënul fexe ba Barthélémy Dias dafi doon maire te mooy toog fii. est-ce que jamono boobu Sonko xamoon na loi bi. moom laa lay laaj. est-ce que xamoon na ko. ah léegi kon Sonko moom. xanaa du moom moo doon borom solution bi moo xamoon lépp. déet xamul lépp de. ah déet. est-ce que boobu xamoon na solution bi. waaw moo tax ma wax la noonu nag kon dañ cee profité. biñ ko xamee lañ si profité. waaw mais politique la. waaw moo tax nag. politique la est-ce que politique bi ñu nekk nii ci Sénégal dafa war a nekk politique gu maa la ëpp doole rek naa la puus nga dem sa yoon. non politique man damaa jàpp ne du waaw politique la de mais damaa jàpp ne fayoon toola la leen waa ji defoon ca élection ya def ko ndar damaa jàpp ne ñoom loolu la ñuy fayantu nii ndax dañ ne waa ji dañ ne ku tudd Sonko mu kii te du loolu la daan waa ji tey jii nag tey force dañuy tudd Sonko fii te doo ci mën dara. d'accord kon tegal sa baaraam foofu ñu jaar si beneen question bi muy mbiru Madiambal kii moom mu sell mi moo ko plainte direct sax moo ko engagé la boppam. ñu suñ 72 heures bii yàlla nañu yàlla dimbali rek nit ñi wax nañu. mu sell mi moo ko plainte direct. waa xam nga am na droit. da ko tooñ nag ci ñu diffamé ko. Madiambal da koo tooñ. waa déglu rek xam nga am na droit. waaw ci ñu diffamé ko mu porte ko plainte. dafaa dama dégg nit ñi naan premier ministre waa war na kii déedéet. déedéet nga fii ku fi diffamé nit wala nga waxal nit lu dul dëgg kooku am na droit mu porte la plainte ñeneen ña koy Madiambal daan def bëgguñu ko ñoom ñoo ko bëggul woon plainte wala bëgguñu amuñu woon kii plainte ko loolu am nañ ci plein droit loolu ku mu neexoon mën nga ko def waaye dafa am benn affaire bu ma ci jaaxal mooy Madiambal dafa yàgg di wax te du woon jamono ji mosuma dégg ñu ne premier ministre da koy tey jii Sonko da koy plainte waaw. nguuru Macky Sall Sonko amul luñ ko waxul. dëgg la Sonko déposé na lu toll ci xanaa 50 plaintes. dëgg la musuñu ko recevoir. dëgg la. comme nag bii nguuram la. tooñ nañ ko. mais dem na plainte. waaw très bien jërëjëf moo lay wan ne kon suñu justice bii ñuy wax nii te Sonko doon wax bu leen santee ñu def kon moo fi nekk ba léegi. mais ma ñëw. waaw su doon nguuru Macky Sall. dañ koy plainte tey. jàpp ko tey tëj ko tey. waaw moo tax ma wax déggoo li ma la wax ba léegi de dama ne comme moom daan na ko def di ko déposer te kenn du ko woo. ña ko doon def ñoo fi ne ba léegi jóguñu fi. mais am na ñu bëri ñu ci changé. waaw déggoo li justice bi la rek. dafa déggoo li ma la wax. justice bi la yoon bi fi newoon. yoon woowu changé wuñ ci dara. te yow soo xoolee. justice bii ak bi Macky Sall bii moo gën. ndax bii ñu ngi koy teg si yoon. neel moo la gën a. non parce que ñu ngi koy teg si yoon. waa dit neel moo gën a gum ci yow. jamono yi Macky dañ lay jàpp fekk sa kër jàpp ñu jël yóbbu. waa déggoo li ma la wax. léegi amu fi. waa léegi. plainte nga ñëw wuy si naan. waa d'accord naa. ànd sa avocat. waaye d'accord naa waaye fii la ci nguur ci justice bi. waaw
laa fi gis nit wax na alku ñu jàpp ko Serigne Mountakha day toog fii ne waxtaan ba pare na alku Serigne Maodo si ñu keneen di wax alku xam nañ li alku tey laa ko googu gis toog fii gis nit ku saaga président de la république direct ñu wutal ko kayitu dof laf ko mu dem pas benn kilifa boo xam ne imam mu ne képp ku fi votel Amadou Ba jigéen ñi dinañ def lii daggal ko ma koy dégg fii ak kooku sant Diallo yàggut mais gisuma ci benn yoon justice bi minti nit wala mu def ca lam ca war a def soo waxee rek ñu ne kooku moom la concerné déedéet ni mu concerné tey jii Moustapha Diakhaté Moustapha kii mi ñu jàpp ni noonu la concerné ñeneen ñi si des suñu bëggee nag réew mi nag moom ñu lépp tege ci yoon nañu bàyyi ku ci nekk bu kii waxee ñu làq ko fële bu kii waxul ñu làq ko fële loolu moom nañ ko baax buñ bëggee justice bi jaar yoon beneen bi mooy xam nga porte na plainte tey jii Madiambal dina wéy Madiambal mën naa défendre boppam ak ay avocat am non mën na déggoo ma ne la mën naa défendre boppam ay avocat am dégg naa nee na dañ ko waat lundi parce que keneen moo ko convoqué wala léegi li waaw moo tax mu wax la plainte yi waa déggoo li mu wax xam nga plainte yi dafa bari ci Madiambal Simeer dinaa la wax leen xam nga Madiambal bokk na ci ñi daaneel Abdoulaye Wade ci ay waxam Madiambal bokk na ci te boobu du tey de Madiambal nee nga ne koo xamante ne fii ci Sénégal amul benn journaliste bu ko gën a crédible te lu muy wax lu ne rek da ciy teg baaraam am na lu tax mu koy wax kii di Madiambal kii di Cheikh Yérim yàlla dimbali na leen ay journaliste plein lan yoo xam ne xam nañ li ñuy wax te lu ñu wax rek mën nañ jël kon jeex na te dañ na nag éthique ak déontologie loolu lañ wax ci biir journalisme man jànguma yàlla daa defal duma journalisme moom ba may xalaat rek lay wax ci réew waaye nag suñu bëggee yii mujj jaar nañ ko jaaral ci yoon rek buñ ko jaarale ci yoon am na droit porter ko plainte d'accord na mais ne lépp jaar ci yoon tan bañ cee def parparloo wala leneen te nag kii di suñu premier ministre bari na ñu fi nekkoon de xam nga lu ñu daan def te ay ministre lañu woon premier ministre dañ daan gëmm lu bari te lu ne dégg nañ ko lu ne wax nañ ko seen kaw Amadou Ba tey ginnaaw ñu saaga ko fi ba traité ko woon pël Fuuta nga dëkkoo Sénégal wax nañ ko fi mu gëmm mu bàyyi ñeneen ak ñeneen ñu teg leen fu lu ne kii di Moustapha Niasse lu ne wax nañ ko fi barki démboo ñaay gis naa ke président assemblée dem seeti ko Simeer est-ce que du politiciens yi ñun ñii ñoo war a xoolaat suñu bopp El Malick mii dégg naa ko mu yàq fi Moustapha Niasse lu ne tey El Malick moomu laa gisaat mu dem seeti Moustapha Niasse bay akolaantenteeg moom ñun est-ce que du ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp te xam ne politiciens yi ñoom ñëpp a yem bu ñu paree ñoom ñooy naanandoo attaaye ñooy akalaatante fële ñooy defandoo li ñu def fii kon nag ñun ñii ñoo war a xoolaat suñu bopp xoolaat suñuy doxalin man moom dama koy wax man Moustapha Mbaye 313 benn politicien dootuma déranger parce que xam naa sama bopp. di mujjee incha allah. d'accord fi may tëjee mooy si people laay dugg tuuti rek dañu fi ñëwoon wax sa diggante Ndeye Ndiaye Banaya Awa Banaya. ñooñu kon ñu ngi kii ba léegi. waaye dafa mel ni dañ leen mise à pied. démb Wally tëgg na soirée bu neex foofu jeex gisuñu la fa. xam nga wax naa la ko fii barki démb nee naa la ki ma xam di Wally Seck bëggul coow doxal ci coow doxal ci yu ñàkk fayda bu fi ma la koy wax booba lii agsi wut waaye Wally yow tamit Simeer Wally daa am fulla Wally international adduna bi yëpp koy seetaan ay jigéen yoo xamante ne tekkiwuñ dara dinañ ko ñàkkal fayda ay fecckat duñ ko ñàkkal fayda te nag nit boo ko bëggee yar da nga koy pine su defee erreur da nga koy pine pour bu ëllëgee mu xam boppam Wally nag kilifa la nag léegi Wally nag dootul n'importe qui de Wally boo nee Youssou Ndour da nga ciy teg Wally mënoo fexe ba loolu du dañ moom loolu yàlla def na ko ba pare kon nag ku mel ni kooku ay xale yu ndaw di fecc waruñu ko tilimal deram ci àdduna bi ba nit ñi di ko dégg beneen bi ñoom ñaar ñooñu dañoo war a jël leçon bu bari ci seen bopp nga xam ne aar bi dafa yaatu wax naa ko ku ne mën nga ci bay sa waar ak fecc rek ñu yaatal la ci plateau ci podium
nga bëgg xañ sa morom wala ngeen di xeexati ku ne di yàkkanti sa bopp musiba ban sens la am te xoolal du yàgg de balaa yàgg nga gis leen ñu akkalaatantewaat di juboo di kii di yëf ñàkk fayda yoon léegi ñun sénégalais yi ñooy toog fi jël suñu temps ci ñoom te amul benn sens moo tax bu may jël nii sama temps sax te ñoom nii xëj na ni mu demee moo tax rek waaye nag dinaa leen xamal leen Wally Seck ñu ngi lay félicité waat ca arena ba nga jóge di la félicité waat ca taxawaay nii ngay def nii de ànd naa ceeg yow gone bu yarwul da nga koy yar teg ko ci yoon pour joxe beneen exemple pour bu ëllëgee ñu bañ cee delluwaat ñu ngi leen di tàggoo bu dul tàggoo di wax rek nag ne Sénégal comme leçon bi ñu daan joxe chaque jour Sénégal ñun ñoo ko bokk réew mi bu baaxee ñun la baaxal président de la République bu réussir président Sénégal toutes les Sénégalais moo réussir premier ministre bi bu réussir premier ministre Sénégal moo réussir képp ku réussir ci ministre yeeg koo mën a doon ci Sénégal ñun Sénégal ñoo réussir ñii toog assemblée nag dégg naa ko léegi benn soxna bu toog fee mu ne ñoom assemblée seen toogaay foofu peuple bi moo leen fa teg peuple bi la ñuy taxawal na doon dëgg ba mu bañ a doon assemblée tànn beer yi fi mësoon a am kon nag ñu ngi leen di jox dig daje fii ak 72 heures rek incha allah.